ginnaaw bi mu jàngee Sénégal màggee Sénégal yeroo Sénégal Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Dramé jaar ci daara Fass Touré jàng alquran xam lan mooy faj donn ko ci ay maamam donn ko ci ay baayam nekk ci réewum France di leen dimbale jullit yi ci seen ay soxla waaye rawatina jàngoro yi ma ne ko Serigne bi waaw yan jàngoro ngay traité mu ne ma lu mel ni hémorroïde dama koy faj diabète dama koy faj faiblesse sexuelle dama koy traité ndoxum siti dama koy traité jigéen bu taxaw ci amum doom dama koy traité tànk yu métti dama koy traité cataracte dama koy traité ak yeneen maladie yëpp dama koy traité incha allahu taala di ko teg nag ci alquran waaye di ko teg ci tegtalu mag ñi te mooy garab yi olof yi ak composition bu jaar yoon ma ne ko sëriñ bi ku bëgg a jokkoo ak yow fan lay jaar mu ne ma maa ngi fii ci Paris 7 allée du Saint-Port Victor 912 10 Draveil Paris mbokk yi numéro téléphone baa ngi nii jël leen ko 00 33 755 67 50 36 00 33 755 67 50 36 mbokk yi mu ngi noonu soxla yi bëri na lool jàngoro yi bëri na lool jaaxle yi bëri na lool yéen ñi nekk ci Europe ak li ko wër rawatina yéen ñi nekk Amérique jokkoo leen ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Dramé mi nga xam ne dafay faj teg ko nag ci alquran waaye teg ko nag ci tegtalu mag ñi mbokk yi mu ngi noonu ki koy jàng da koy mokkal ki ko donn da koy mën boo boolee ñaar yëpp nag mënaan la yaay mara. boo gisee waa Tiwaawan ci seen orma ju yaatu ak seen kóllëre saa boo waxee ñu ne waa kër Cheikh Omar ñooy suñuy sëriñ te dañu koy jëf loolu la ñuy wax te loolu gis nga alxaaji Abdul Aziz Si bi mu génnee àdduna Ceerno Muntaga moo ko julle Ceerno Muntaga moo ko jullee di sëtu Cheikh Omar Serigne Mansour borom daara ji bi mu génnee àdduna Ceerno Bachir Taal moo ko jullee ci lu yéeme nag ndax Serigne Mansour dafa masa woo Ceerno Bachir ni ko yaa maa lay jiitu maa lay jëkk a dem bar sax waaye nag ma jullee mais Ceerno Bachir nettaliwu ko kenn daf ko bàyyi noonu moo tax bi ñu déclaré ni Serigne Mansour jóge na fi te Ceerno Bachir jóge lu ko ñëw Serigne Abdou daal di ko ne yow mii yaa koy jullee mu ni ko ndax waxan na ma ko waaye dama doon bañ a gaawtu noonu na ma maa lay jiitu waaye yaa may jullee waaye Serigne Abdou kenn du moom ndax fekkiwul waxtaan wa pour wan la nit ñoom wax gi ñuy wax ni waa kër Cheikh Omar ñooy suñuy sëriñ loolu dañ koy jëfee yaa soxna sëñ Moustapha Sy Jamil yaayu Serigne Mansour Sy Jamil mu soxna Aïda Sy Seck soxna Aïda Seck bi mu génnee àdduna man maa ngi woon ci premier sàppe bi ñu koy jullee bi Serigne Abdou taxawee Ceerno Madani Taal aksi Serigne Abdou dafa reculer ca deuxième sàppe dellu si ci sàppe si bàyyi Ceerno Madani mu jullee ko kon ñett yi yëpp ay seede la Alaaji Abdou Ceerno Muntaga moo ko jullee Serigne Mansour Ceerno Bachir moo ko jullee soxna Aïda Seck Ceerno Madani moo ko jullee. yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV nga mën koo jot en temps réel jërë ngeen jëf.